xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba kii di Tahirou Sarr Yacoub député bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee les nationalistes génne daal di xamal sénégalais yi que ne am na lu mu xam te muy xew ca biir Diamniadio te ku ko fay daal di amal du benn société bu dul Ecotra du société bi nga xam ne Abdoulaye Sylla moom moo ko daal di moom te ñooñee ginnaaw bañ leen dénkee foofee chantier yi ci lu tolloog 11 ans gasuñu suuluñu amaluñ fa benn jéego bañ nañ ko sax bu ñuy jëlee foofu ndox mu salte mi dañ koy dugal ci ay camion di ko ŋàcc jël ko di ko déverser ci géeju Dakar bi te tamit daal di ci wax que ne daal dinay interpréter son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di ciy communiquer balaa muy génnee information yu relatif ak loolu mel ni kuy menacé kii di Abdoulaye Sylla li ni mel daal dinay sabab kii di Alpha Samb di directeur technique ci Ecotra daal di ko ciy tontu kii di Alpha Samb ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la Tahirou Sarr daal di yëkkati daal di koy jëmale ci société bii di Ecotra ci marché bi ñu ko daal di jébbal ci biir Diamniadio ne dara ba dara booloo jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Tahirou Sarr lenn rek moom moo ko daal di tax a jóg te moom mooy yàq deru kii di Abdoulaye Sylla di njiitalu Ecotra nee nag Abdoulaye Sylla ak Tahirou Sarr trajectoire yi nga xam ne moom lañ daal di jël ne bokkuñu ne Abdoulaye Sylla liggéeykat la ndax ne moo ngi ci actifam ci lu tolloog 2 junne sénégalais yoo xam ne moom moo leen jël ñuy liggéey waaye tamit ne kii di Abdoulaye Sylla andi na plus de 20 nationalités yu daal di bàyyeekoo bitim réew yu ñëw ci réewu Sénégal di liggéey Sénégal yi di jàng ci ñoom di développé wu ci ñoom ba noppi di servir seen réew donc ne kii di Abdoulaye Sylla lu mënal réewu Sénégal xaaj bi xaajaat ko junne yoon ne kii di Tahirou Sarr mënulu ko réewu Sénégal ne Tahirou Sarr mënut a génn daal di lay wax que ne à part député bu mu nekk dimbale na benn sénégalais bu daal di nekk ci réewu Sénégal te ne sax député bi nga xam ne moom lañ ko daal di tabb ne kookee mérité wul nombal tànk boobee ndax ne kii di Tahirou Sarr bu yëkkatee ay kàddu ne dafa daal di bind son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kookee daal di koy andil ay leeral ci société Ecotra te ne Diamniadio moo ngi cité wu à 36 kilomètres bu Dakar munta paasal boppam ñëw ba ci société Ecotra daal di fiy demander ay information ne kon li ni mel day daal di tekki que ne kii di Tahirou Sarr nombal tànk député bi ñu ko daal di takkal ci réewu Sénégal xaajul ba koy daal di mérité ne Tahirou Sarr ci bëlëf la daal di nekk di sosal akub gor gu set wecc te muy Abdoulaye Sylla di njiitalu Ecotra di nit ku responsable ku bëggu réewam bëgg koo daal di développé kàddu yi ni mel la kii di Alpha Samb di directeur technique bu Ecotra daal di yëkkati daal di koy tontoo kii di Tahirou Sarr. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.